alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk julli di gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yorante bi ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di baalu àq ñëpp di dellu di soññi ragal yàlla di ko soññ ci sama bopp di leen ci soññi. bokk yi tey ñu bëgg a fàttalante lenn ci ngëneeli alquranul karim, téere bi nga xam ne ay ngëneelam bari na ba làmmiñ mënu koo tudd, xel mënu koo takk, ndax mooy téere bi sunu borom wàcc ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jëm si ci nit ñëpp, rawatina ci ñun jullit ñëpp. mu fees dell ak njub ak yërmande, mooy lay wu jot wi, mooy téere bi fiy des li fekk dunduk nit mi ngi des ci kaw suuf, mooy téere bi gën a yomb amee yiw ak fay gu mag, mooy téere bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ku ci jàng wenn araf ñu fay la fukki yiw, te nee na waxuma nga boole alif ak laam ak miim muy wenn araf, waaye alif araf la, laam araf la, miim araf la, araf wu ca nekk ñu fay la ci fukki yiw. kon mbokk yi, alxuraan ñi boole di ko jàng def ci seen yitte ak seen alal ak seeni waxtu, naka fayu ñooñu ëllëg ci kanam ñi ko dëddu wan ko gannaaw dina doon rëcc gu rëy ca ñoom su ëllëgee. aji mokkal alxuraan am na fay gu rëy fa sunu borom. ñi ko mokkal ak ñi ci def yitte, alxuraan dina leen ràmm su ëllëgee, dina yëkkati seen wàccuwaay ak seen daraja gannaaw ba mu leen ràmmoo ba ñu tàbbi aljanna. ñu ànd ak malaayka yu tedd ya ñu wër leen, muy màndarga ci ne ñii ñooy ñi mokkal alxuraan, ñii ñoo ñi doon def yitte, seen yitte yépp ñu def ko ci alxuraanul karim ak seen alal. bokk na ci ngëneeli jàng alxuraan ak jàngale ko ñooy ñu gën ci nit ñi, te loolu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. nit ñi ëpp ngëneel ci nit ñi moo ñuy jàng alxuraanul karim ci ñi gëm yàlla jub la, saafara la. qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaa. borom bi nee na téere bi wàcce nañu ko lu ñu barkel la, kon topp leen ko. wa haasa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu. sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak saxaaba yi ridwaanullaahi alayhim mu ne leen, ndax kenn ci yéen bëgg naa dem ca xurwee mu amee fa ñaari naaga mooy ay gëléem yu rafet, mu amee ko fa te dara du ko ca topp, mu lew ko doom ñëpp ne ko waaw loolu ko ñëpp ko bëgg. te jamono yooyu naaga mën nañoo wax ne mooy war a wecc oto tey. yonent saa sam ne leen, loolu li muy am solo lépp am na lu ko gën ci yéen, mooy dem ca jàkk ci jàng fa ñaari ay alxuraan. te loolu li muy rëy ngëneel ba tey jàng alxuraan ci biir julli moo ko ëpp ngëneel. kon alxuraan ngëneel yi kese la. borom bi nee na noo wàcc alxuraan noo koy wattu, dara nuruwu ko, bokkul ak dara. inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun mooy waxi borom bi. xibaar yi ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ak seeni at lépp mu ngi ci téere bi, bàyyiwul dara. maa farratnaa fil kitaabi min shay. ku sàkku ak njub ci lu dul moom doo gindeeku. mooy téere bi nga xam ne amul sikk ci ne ak njub la ñeel ñi ragal yàlla. saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. mooy mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sax araf yokkuwu ci, araf wàññeekuwu ci ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ji. ku wax ne alxuraan araf yokku na ci wala araf wàññeeku na ci ca na mu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aay bi moo koy wetti. inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom am na ñu mu jàpp njabootam ci nit ñi. ñu laaj ko ñooñu ñan la, mu ne ñooñ alxuraan, ñooy njabootu sunu borom ci nit ñi. ahlul quraani ahlullah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne alxuraan dina ràmm su ëllëgee képp ku ko jiitaloon topp ci gannaawam, doon def la mu digle woon, bàyyi ay tereem, dina la tàbbal aljanna, waaye dina ba wax biir sawara képp ku ko dëddu woon wan ko gannaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy gën a jariñ jullit bi gannaaw bu mu faatoo ba nekk ci biir bàmmeelam, xam-xam ba mu xamle woon muy wesaaroo gannaawam. te loolu la ci jiitu mooy alxuraanul karim. ak doom ju mu fi bàyyi woon gannaawam te yoroon ko, jàngaloon ko, mu di ko ñaanal gannaawam. wala kaamil bu mu fi bàyyi woon ñu donn ko gannaawam. wala mu tabaxoon jàkka bàyyi fi, wala mu tabaxoon kër wala mu nekk bàyyil ko fi doxandéem yi.
wala gasub teen bàyyi ko fi yii yëpp ay ngëneel la yuy sax ñu di la ko fay ci sa biir bàmmeel ba ci sarax boo génne woon ci sa alal ba dale ko ca waxtu wa nga nekk ci wér-gi-yaram yii jullit bu nekk war na ca bàyyi xel ne bàyyi leen xel ca bis ba bàmmeel yi di fett ñépp di dekk kenn ku nekk karaw soo sañoon bokk ci ñooñ alxuraan ne ñooñ alxuraan dina leen gàttandu nekk góor gu yiw gu rafet gu yéeme laaj leen ndax xam ngeen ma ñu ne ko déedéet alxuraan ne leen may seen àndandoo ba taxoon ci àdduna ngeen daan mar ci waxtu tàngaay ngir man su guddee ñu bari nelaw léeg-léeg mu sedd lool ngeen jóg di ma jàng daan taxaw di ma naafila daan tumuranke di daj lu nekk ngir man ndax ku nekk la ngay yaxantu ci xayam bénéfice keroog bis pénc sa doom ja nga yóbbuwoon ca daara ja mu mokkal fa alxuraan danañ ko defal décoration ci boppam bu yéeme ñépp di ko gis yow baayam ba nga yóbbuwoon ñu solo la ay yére yi yoo xam ne kenn mësula gis yu ne taaroo yu ne rafete nga laaj waaw lu waral lii lépp ñu ne la daraja yi yëpp li la ko may mooy sa doom ja nga yóbbuwoon ca daara ja mu mokkale fa alxuraanul karim daraja yi lenn la ci daraja yi alxuraan di darajaal ñi ko yittewoo woon keroog bis pénc ñooñu alxuraan keroog fu ñu toll ñépp leen di gis di leen xàmmee di leen ñee ngir teraanga yu rëy ya leen borom bi di teral ngir yittewoo ga ñu yittewoo alxuraan ci seen dund kon wattu alxuraan buntu texe la ku wattu ñaari saar yi nga xam ne ñoo ne ci bopp kaamil bi muy suratul baqara ak suratul ali imran bis penc dinañu nekk ay fleur di la keral tiim la mel ni niir ci waxtu wa ñu wàccee ci jant bi ba mu tiim bopp yi ba yuur yi bax keroog ku nekk doon nga ngéejewoo ñu boole la ci ñooñ alxuraan keroog ñu bari danañu rëcc am lu leen metti lool ci lu tax seen dund gépp jeexaluñu ko ci jàng alxuraan ak jàngale bi alxuraan ñépp rëccu keroog ñi ko sàgganoon lu tax defuñu ko woon muy seen métier ñi ko def métier nag lu ñu jànkoonteel ci coono ak i métit dinañu ko xeeb su ëllëgee ngir teraanga yu rëy ya leen alxuraan bi teral yàlla noonu ci yàlla boole moo tax Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan téere boobu mooy buum gu dëgër gi ñépp war a mooy nee na damay sax di ko jàng li fekk maa ngi sax di dund ci kaw suuf kitaabul urwatul wusqa urattiluhu maa dumtu hayyan nee na maa dumtu hayyan damay sax di ko jàng li fekk maa ngi sax ci kaw suuf nee na mooy téere bi nga xam ne amul sikk ci ne njub la ñeel képp ku ragal yàlla te bëgg mucc ci jaanama su ëllëgee mooy leetar bi jóge ci sunu borom jëm ci képp ku gëm yàlla sallallahu alayhi wa sallam jot dina ko ba mu leer nañ bokk yi borom bi nee na bis pénc xeet yépp dinañu teew fa kanam sunu borom ñépp sukk bóof fi kanamam wa tara kulla ummatin jaasiyatan kullu ummatin tuddaha ila kitaabiha nee na xeet wu nekk ñu woo leen ci téere ba ñu joxoon kañu yónni woon ca ñoom atte leen ca ñun xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ñu teg alxuraan kenn ku nekk ñu war a attale ci alxuraan ba xam noo defa nag moom fi kanam sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yónni woon ci noonu borom bi tekki ne al yawma tujzawna maa kuntum ta'maluun lu waay jëfoon ñu fay la ko keroog bokk yi wax ji nag wax ji woyof la ci déggu tey waaye ak ay diis ci ku sàggane woon téere bi keroog bu keroogee alxuraan mooy téere pénc moo ko jàng ñépp dëppoo ci ba mu des ñu gëmul yàlla waaye téere bu dul moom loo ko fonk soo ko jàngee ci pénc bi am ñu ko umpule te du leen wàññi dara mooy risaala bi borom bi toppaloo ñu topp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam man yuti rasula faqad ataa allah ku weddi téere bi weddi nga yàlla weddi nga yonent bi kon koy topp ko ci topp gi mu topp alxuraan karim su wuuteeg moom sori ko bokk yi nëbbu dëgg ngir jariñoo nit du jur lu may gàcc ak ëllëg te nit suy topp ci gannaaw nawleem ngir mu wan ko yoonu njub moo war a tax ngir mu nekk ci ngir mu génn ko ci lëndëm yóbbu ko ci leer te borom bi nee na téere bi dama ko wàcce ci yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tuxrija naasa mina sulumaati ila noor ngir mu génn leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimiin